fidèle ami téléspectateur wala boog itam internaute yu Arafat TV ñu ngi amati mbégte bu yaatu di leen nuyoo ci ak commentaire tey jóg def déplacement ñëw ci dëkk bi nga xamante ni moo di Missirah Wadène bokk ci département bu Koungheul waaye tey ñu ñëw fi bis boo xam ne bisu luuma la ñu faral di amal luuma alxames bu nekk waaye nag li waral tey suñu ñëw ci bés bile waaye itam ñëw ci bërëb bi nga xam ne fi la ñu taxaw ci suñu ginnaaw décor bi ñuy am yéen a ngi gis ay camion gerte wala boog itam ay stock yoo xamante ni ñu ngi ko teg ci gerte ay bascule yoo xamante ni ay baykat ñëw nañu fi pour que jaay seen gerte peut-être loolu nag li waral ñu war ci taxaw mooy alerter li nga xamante ni moo di gouvernement bu Sénégal directement ki nga xamante ni moo di ministre bi yor wàllu mbay mi waaye itam yor wàllu càmm gi Mabouba Diagne bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu huile ginnaaw goo xamante ni annoncé nañu prix gerte bi ci 305 francs loolee mu doon loo xamante ni lu ñu war a jëmmal la ci baykat bi waaye itam doon loo xamante ni lu ñu war a def ci anamuk daar la ci ki nga xamante ni moo di baykat bi parce que ku teew fii gis nga ne baykat yi ñu ngi jël seen gerte ñu ngi def li nga xamante ni moom la ñuy dippee mbapat maanaam indi seen gerte ci li nga xamante ni moo di luuma yi léegi nag loolu bu amee baana bi nga xam ne moo fi nekk daf ci am li nga xamante ni moo di gagné goo xam ne daf ko ci bëgg gagné léegi nag tey li nga xam ne jot nañ ko comme xibaar ba tax ñu déplacé wu mooy baana yi fi nga xamante ni ñoo fi nekk tey daanaka dañoo xaw a boycotté njëndum gerte yi la ko waral mooy prix bi nga xamante ni moom la gouvernement teg moom la ñu parewul pour respecter ko jënd ko ci li nga xamante ni moo di baykat bi nga xamante ni moo bay gerteem jëlee ko ci àll ba ñëw parce que gouvernement bu Sénégal dafa fixé prix bi ci 305 francs loolu buñ ko waxee mooy prix plafond c'est-à-dire que amul kenn ku ko mën a wàcc jëm ci suuf waaye ñu gis ne li nga xamante ni moo di lenn ci baana yi nekk fii façon nañ yéene jël prix bu gën a suufe boobu ngir jëndee ko li nga xam ne moo di gerte baykat yi nga xam ne tey ñu ngi ñëw ngir jaay seen gerte loolu nag bu amee duñ ci interpellé kenn ku dul le gouvernement duñu interpellé kenn ku dul ministre bi nga xam ne moo yor wàllu wile xam ne bu ñu annoncé prix dañoo war a def daar taxawal bërëb yi nga xam ne baykat yi dañ fa mën a yóbbu seen gerte jaay ko ci prix bi nga xam ne ñoom annoncé nañ ko ci parce que comme dañoo tëj buntu tëj fenêtre wala bëgg itam loolu lañ bëgg que ne duñ ubbi frontières yi li war mooy nañu fexe ba baykat bi ñu jàppale ko ci heure bi nga xamante ni dina ko soxla lu dul loolu soxla yi du xaar pour ñu gën a yaatal détails yi dëgg-dëgg fekk nañ fi koo xam ne suñu natango la suñu xarit la doon koo xam ne yàgg na di def ay efforts yi lu ni mel di ko wilipande ngir que nit ñi xam ko Papa Thiaw moom la ñuy dugal ngir que seq ak moom waxtaan laaj ak tontu pour que mu gën ñu leeralal en détail ci li nga xamante ni moo di journée bi tey Pape maa ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi la koy delloo sëñ Mansour di la ziar baax di la jox sa wàccuwaay tey la le 5 fii nga xamante ni nii mooy luuma Missirah Wadène fii nga xamante ni nii mooy luuma bi tey baana yi ñoom ñëpp dañu ñëw tey manko def benn say ne gerte gi mënuñu ko jënd lu weesu 275 yooyu ñu wax nag loolu la borom tool yi d'accord nee nañu jënd prix bi li état bi wax mais loola amut ñi nga xamante ni nii mënuñu muñ to dañoo yor seeni soxla dañoo mujj di mbapat seeni gerte ci prix yoo xamante ni nii jaaduwut mu nekk loo xamante ni nii lu ñu naqari la ndax ba joxem engrais jotee gouvernement bi dafa génne ay moyens def ko ci mbay mi kon bu ñu yegsee ba fii Mabouba Diagne dafa war a xam ne nawet amut Saalum li gën a am solo mooy nañ ñu taxawu nañ ñu sàmm nañ ñu gunge ba lépp loo xamante ne ni moom la état bi teg ñu sàmmante ak loolu parce que gouvernement bi fi jógee noonu lañ ko doon manipuler di def ci koom loo xamante ni nii tegewul fenn ñu bëgg nag nu mu gën a gaawee ñu ngi tàllal loxo ki nga xamante ne ni mooy Mabouba Diagne mu ñëw fii ci luuma Missirah Wadène bokk ci département bu Koungheul ñëw xool si baykat yi yan jafe-jafe la ñuy dund fii nga xamante ne ni mooy luuma Missirah Wadène Alaaji Mansour lii laa amoon lu ma ci sànni suma mel ni am na ñoo xam ne dañoo mujjee delloo ji waat seen gerte. bari na ñoo xamante ni dañu mujj jël seeni gerte delloo ji ko ndax lan mooy prix bi ñu leen bëgg a jëndalee seen gerte arrangé wu leen tot bépp tool boo xamante ni dina doon génne tey fukki mbaam ci misaal boo fa demee tey mënoo faa génne ñetti mbaam yi gerte foo béy 500 kilos mënoo faa am ñaar fukki mbaam kon xam nga ne baykat yi ren dañu perte ndax nawet amut kon lu mën a am mooy prix bi nga xamante ni moom la gouvernement bi teg ñu ngi ñaan na ci def effort ba nga xamante ni nit ñi dañu baana yi dañu sàmmante ak li nga xamante ni moom la état santaane loolu daal mooy li ñu métti ñu bokk ci li nga xamante ni loolu la ñu bëgg ñu jàppale ñu ci loolu ci nu mu gën a gaawee daar. jërëjëf voilà ñu jël keneen koo xam ne mooy itam ci marché bi la ñu ko fekk sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay sant ñu ngi lay fay bu baax. tur bi naka la. Mor Ndaw dëkk fii ci Niayène. arrondissement Sagna département Malem Hodar. lan mooy problème bi tey gerte gi ak luuma Missirah Wadène. bon problème bi ñu am mooy commerçant yi nga xam ne dañ doon jënd gerte bi di ko yóbbu Touba pour transformer gerte gi
valoriser ko jaayaat ko ci marché bi ñooñu ñoom lañ tere buñ jënd gerte yóbbu ko Touba. ñenn ñu doon ko tere. mooy le gouvernement li nga xam ne d'accord nañ ko ak gouvernement bi mooy Sénégal ku nekk xam na ne gerte gi doyul kon d'accord nañ ak moom mu jël ay mesures pour que gerte gi bu mu génn bitim réew na surveiller frontières yi mais mu bàyyi may baykat bi gerte gi nga xam ne bay nañ ko ñu valoriser ko delloosiwaat ko ci biir dëkk bi. mais tey boo waxee ne gerte gi usine rek la war a dem du gerte gi yëpp war a dem usine parce que am na ay usines yoo xam yu ndaw la boo demee Touba fekk ko fa boo demee Taïba Niassène fekk ko fa mu nekk ay usines yoo entreprise yu ndaw yoo xam ne da am mu ngi employé ay nit. ay industrie ñuy valoriser gerte gi di ko jaayaat askan wi kon ñooñu nañ leen permettre ñu dund. état li nga xam ne mooy vari garam na fexe ba bu gerte gi génn bitim réew mu surveiller frontière yi mais mu bàyyi nag ki nga xam ne mu ñëw na ci marché bi gis gerte gi mën koo jënd valoriser ko jaayaat ko ci biir réew mi ñu permettre ko mu liggéey. parce que est-ce que dafa am ñu fi ñëw pour def interdiction boobu wala. waaw dafa dañu jot non du rumeur dañu tey boo xoolee bépp commerçant bu jógee Touba jëndul parce que dañ leen wax gerte gi dootul dem Touba Kaolack lay dem. kon te loolu moo ci Sonacos bi loolu nag mooy problème bi parce que boo demee Touba da nga fa fekk ay industrie yu ndaw yoo xam ne mu ngi employé ay junni doomu aadama yi ñu ci xëy di ci liggéey di ci suturul di ci dund kon su gerte gi demut petite entreprise yu ndaw yooyu day tëj te boo xoolee Touba ci Sénégal la bokk comme gerte gi ci Sénégal lañ ko béyee war nañ ko mën a transformer ci biir Sénégal liggéeyaat ko delloosiwaat ko jërëjëf non du problème bi amuñu problème mu prix problème bi ñu am mooy gerte gi léegi kenn mënatu ko teg ci oto yóbbu ko Touba problème boobu lañ am tey prix bi état prix bi mu fixé d'accord nañ ci prix bi baax na parce que nit ki dana ko permettre baykat bi kenn dootu mën a jënd lu gën a yées loo mais suñu bàyyee borom petit entreprise yi gerte bi prix boobu ñu fixé dana yéeg borom bu foofu te ba pare gerte gi dana des ci biir réew dana des ci biir réew mi ñi nga xam ne am ci la ñuy góorgóorlu di ci dund man ci jot baykat bi jot wàllam mais tey suñu ne usine rek lay dem ku nekk xam na ne usine foofu dafa am lenteur camion bi bu su demee day yàgg foofu donc boo jëlee commerçant yi ñu dem balaa ñuy dellusiwaat baykat bi dana ko yàkkamti ba du am fenn fu mu jaayee gerte gi su fekkee gerte bi demul Taïba Niassène demul Touba alors que loolu moo fi neew li nga xam ne nag d'accord nañ ci mesure bi ak état parce que lu doyul ñun soxla nañ ko waaw mais nañ permettre aussi ki nga xam ne mu ngi dëkk ci dëkk bi yor entreprise bu ndaw ñu permettre ko mu transformer gerte gi loolu daal mooy li nga xam ne mooy cri de cœur la ñu ngi ko koy ñaan ci njëkk ñaan ko mu dimbale baykat yi parce que ñooñu buñ jëndul su fekkee Sonacos kese mooy jënd baykat bi moom dana am problème xëy na sax ren xaw na dana tane parce que ren gerte bëriwul mais tey marché bi bu écoulé ak gerte nga interdit chinois bi li am ci gerte ci marché bi Sonacos mënu ko jël parce que Sonacos ku nekk xam na ne da nga yóbbu oto mu def fa fukki fan ak juróom pour peser bu paree chèque lañ koy jox chèque boobu balaa mu ko jot pour dellusiwaat ci marché bi day métti ci baykat moo tax pour ñu bàyyi ñeneen ñi ñu liggéey dana yombal mbir mi loolu daal mooy li nga xam ne bëgg nañ ko ñaan Mabouba Diagne mu dimbale baykat yi permettre entreprise yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ñu dund ñu xool ñooñu li nga xam ne moo war ci entreprise ñu accompagner leen bañ def li nga xam ne war na ci ñoom li nga xam ne mooy seen devoir ci réew mi ñu def ko mais ñu permettre leen ñu exister loolu daal mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko ci wax. jërëjëf mu doon alerte boo xamante ni ñun suñu bopp personnellement danañu gàddu li nga xamante ni moo di combat bi buñ ko mën a tuddee noonu wala boog itam kaddu gi parce que li ñu opté mooy nekk député suñu askan waaye itam li ñu opté mooy fas yéene lépp loo xamante ni jàmbat la lépp loo xam ne soxla la ñu koy jooytul suñu askan di rappeler waat encore une fois bu ab gouvernement jëlee volonté wàññi li nga xamante ni moo di engrais waaye itam jël volonté fexe ba baykat bu nekk am jiwu suñ borom dogal li nga xamante ni moo di nawet bi demee ni mu demee ñun ñëpp ñu xam ne loolu dogalu borom bi la gouvernement amaat beneen volonté mooy yokk prix loo xamante ni mosuñ ko gis ci Sénégal mooy benn année ngay dolli ci prix gerte lu tolloog 25 francs li ñuy xaar mooy ñu accompagner prix boobu ak baykat bi ba nga xam ne du yàkkamti bay mbapat gerteem parce que fu ñu ne gerte daanaka gerte mën nga ne bu ñu xasee ba gas rek njaay ma commencé na parce que doon na loo xamante ni nit ki dafay dund ay weer yoo xam ne day taaxeerlu que ne bu sama gerte ñoree ma fay samay bor bu sama gerte joree ma faj samay soxla bu sama gerte ñoree ma def nangam kon kooku li ñuy bëgg mooy waxtu woo xamante ni gerte googu ñor na boo fixé prix rek bul yem ci fixé prix jàpp ne def nga résultat mais fixé prix ku ne mën na ko te itam loolu la gouvernement yi weesu doon def mais fexe ba li nga fixé comme prix nga wàcc ci terrain bi jënd ko ba nga xam ne baykat bi day yëg ne moom ci boppam dafa am relation directe ak état mais pas muy nekk relation boo xam ne day nekk diggante baana ak baykat bi ak état wala boog itam diggante opérateur économique bi ak li nga xam ne moo di état moo tax daal dañuy soññaat ki nga xamante ni moo di ministre bi
ni mu jëmmalee wala boog itam ni muy soññee nit ñi ci mbay mi di ko soññee nit ñi ci yeneen mbay yi ci xeetu mbay yeeg yu ni mel na bàyyi xel ne baykat bi surtout que baykatu gerte bi dafa am nu nawetam demee am loo xamante ni daf koy xaar comme ndimbal boobu nag dara jiituwul ci dara raw ci fexe ba jëndal leen seen gerte ci heure bi nga xam ne am nañu ko waaye itam du ñu yàkkamti ba tax ñu koy yóbbu ci li nga xamante ni moo di marché yeeg yu ni mel donte le ku ci nekk sa période liggéey bu jotee di nga am loo xam ne ni moom ngay liggéey mais ala kulli haal baykat bi moom la ñu war a jiital au devant intérêt moom la ñu war a jiital xool ci mbir mi buñ ci tollee encore une fois tournée yi muy def nag gis nañ ko bëri na dëkk yi muy dem bëri na gox yi muy dem bëri na mais dañ ko bañ ba bi ñuy def pôle yi gis nga ne pôle bi nga xamante ni moo ëmb li nga xamante ni moo di région bu Fatick ëmb région bu Kaolack ëmb région bu Kaffrine daanaka mën nga ne lépp lu jëm ci wàllum gerte daanaka gox bii mooy bi ñu ko jagleel dëgg-dëgg parce que xam nañ ne li ëpp ci li ñuy soxla ci gerte fii lay bàyyee ko kon bu ñu tollee ci période bu ni mel day baax moom mu Bouba Diagne def ay jéego dem ci fi nga xamante ni moo di bërëb yi mbir yooyu nekk ba nga xamante ni dina xam exactement la fa nekk ci mu war koo xam bu baax a baax li waral lu ni mel ñu def ko mooy kaddu gi askan wi ñoo ko moom waaye kaddu gi itam ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais bi moo xam baykat bi la ba ci ki ñuy tuddee baana parce que kooku sénégalais la am droit liggéey ci réew mi loolu yaakaar naa ne kaddu googu souligné na beneen rumeur boo xam ne ñu ngi ko doon dégg que ne dañuy interdit ñu yóbbu gerte gi Touba loolu tamit nekkoon na question ci suñu bopp parce que interdiction bi ñu jàpp ne état wax na ko te ñu jot ko comme information mooy mu génn Sénégal mais le fait que mu indi leeral googu jàpp naa ne autorités yi buñ ci jotee nañ ci bàyyi xel xam ne borom lal moo xam ay matti lalam dëgg la am nañ volonté pour liggéey waaye nag volonté googu nañ ko fexe ba associé ko ak li nga xamante ni moo di xam-xam wala boog itam expérience bi baykat bi am ñu ngi jaajëfal Baye Tafa bi nga xam ne moo nekkoon ci xarala bi ak technique bi ak itam Pape Thiaw bi nga xam ne moo ñuy accompagné woon tey ci acte commenté bi jaajëfal suñu internet yëpp sàkk ñu gën a abonné ci kër gi Arafat TV toujours nii lay demee kaddu ñu amul kaddu la te loolu mooy suñu warugar ci yéen jox leen dig daje ëllëg incha allah ci yeneen jotaay jaageen jëf. ku ne xam ne ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax